ça va ci loo nekk naka ma yaa ngi ci jàmm ça va dama déglu sa benn interview mooy cas bi amoon diggante Ndiassane ak Tivaouane mooy xale bu góor boobu noonu yoroon jagataar dañ lakk ko dañ taal ko lakk ko dégg nga ma dégg see biir wax ngeen ne xale bu góor bi def loolu noonu yoroon na oto Dacia doon doon kii doon yëpp xale yi jigéen di leen yóbbu si aar di violé mu sëñ bi cas boobu mus na maa dal mus naa jóge Dakar jëndi bagage ñëw ba Thiès xam nga man Mboro laa dëkk ma ñëw ba Thiès ma dugg si gaar ay 22h ma dugg si garage oto Mboro manqué ma ne naa taxaw ma ne naa génn si buntu garage taxaw foofu dina am oto ba Tivaouane su ma egg ba Tivaouane jëlaat oto dem Mboro rek benn Dacia gaare sama tànk yi dégg nga mu ñëw gaare sama tànk mu ne ma sonn si foo jëm ma ne ko Mboro laa jëm mu ne ma ça fait l'occasion ñun tim Mboro lañ jëm parce que dañ fa am suba merci te dëgg la jour boobu noonu samedi la woon dimanche bu xëyee ñun suñ koñ moo doon joué ak beneen koñ mu ne ma ñun ay mercenaires lañ mu wax ma turu équipe bi joué dégg nga ma ne ko laay ñu ne yéenay daje kon du match boobu du yomb dégg nga ak man ñii dañu am renseignement yu leer naññi wax ma Mboro laa la wax dañu am renseignement yu leer naññi ma gëm leen dégg nga ñu waxtaan ñu dem ba rompé ngent jënd ma foofu banana ma lekk gis nga ñuy daw di daw bañ àgg croise feene kër Male ñuy taxaw ñoom ñaar ñëpp ñu wàccandoo dégg nga bañ wàccee daal di taxaw réunion dañuy réunion ba pare ñu yéegal ñun oto dafa curvé après kenn ki ñëw ñoom ñaar si kanam lañ toogoon kenn ki ñëw toog sama wet si ginnaaw mi ne ko sëñ bi fi nga toog nag ma ne ko li ngeen di joué nii yëpp xam naa ko si laa jël sama simple bi di woote dégg nga ma woote ñu nangu sama téléphone mu nangu ko maa ngi ñu xëccoo téléphone ba écran bi tuuru dégg nga xam naa ki ma doon woo daf ma woo si sama téléphone boobu jotuma après woo ma si bu mag bi woo ma si bu mag bi mu sonné ma génnee di wuyu mu nangu sama bu mag bi tamit teg dégg nga mu ne ma yow dangaa réew ma ne ko ay sëñ bi jël leen li ma yor rek bu leen neexee ngeen jël li ma yor yëpp ngeen bàyyi man ma dem sama yoon ngir yàlla mu ne ma yow dangaa réew yow ñu ngay jaay bànn nga naan da ngay woote dégg nga si àll bi dañu dugg ak yow ku violé ku yéeg jox sa morom man leen ay waay dimbali leen ma ngir yàlla dimbali leen ma bàyyi leen ma ñibbi jël leen bu leen neexee ngeen jël li ma yor yëpp ngeen bàyyi ma ñibbi ñu dem ba Ndóomóor oto bi di daw ba Ndóomóor fekk waa gendarmerie Mboro ñu ngi monté foofu dégg nga ñu defaat demi tour gis nga benn instant ubbi naa porte bi sànni sama benn daal foofu pour gendarme yi def réagir dégg nga gendarme yi xam naa gis ñu ma defuñu réagir parce que yuuxu ma dama ubbi porte bi rek sànni leen sama dànd bi noonu dégg nga ñuy daw oto bi di mbëkk dégg nga chauffeur bi naa ko daa mel ni buum yi ñooñu topp rek buum yi ñooñu topp mu ne ko yokkal oto bi yokkal fat ndekete du buum yi benn oto 4x4 moo la romb di dem dégg nga gis nga bañ àggee ba feene dëkk buñ naan kii avant ngay àgg Tivaouane rek mu ne ko jàddal mu ne chauffeur bi jàddal noonu fekk chauffeur bi passé na fi ñuy jàddee gis nga fu muy arrière rek pour jàdd après si la ëpp oto bi rek cëppeelu après ñu taal seen oto daal di après ñu kii accéléré daal di daw ma taxaw si digg tali bi tombé taxi zone noire bi ñëw mu ëpp ko gis nga bu ma ko ëppee mu taxaw mu ne soxna si lan la ma ne ko ñee ñoo ma agressé gis nga nañ leen a topp leen ba Tivaouane gisuñu leen ñaw yoonu Kébémer bi daal di daw dem si laa dem police bi Tivaouane def déclaration dem naa tamit ba caserne Samba Dieng parce que matricule bi dama kaa jàppoon ma dem caserne Samba Dieng li ma bii bàyyi leen stop lii fausse matricule la dégg nga waaye ñu yóbbu sama bagage yi ma jëndoon yëpp ñu yóbbu ko nangu sama ñaari téléphone yow gis nga su ma cëppeewul woon yàlla xam na si àll bi ñu dugg ak man te dinañ ma def lu métti parce que dañ ko rox ma koy dégg dima yow da ngay jàng réew ngay woote di jaay réew si àll bi ñu dugg ak yow dinañ la ku yéeg jox sa morom noonu lañ lay def yàlla xam na ko su ma ubbiwoon porte bi wàcc gis nga ñii dañ ko war a tëj à vie lañ ko war a tëj war dañ ko bàyyi sax muy taxawaaru ndax li ñu def moo bari kii amul xol ku tiim nit di ko rey ko en tant que sa xarit keuse nga tiim ko rey ko lakk ko ba mu ñor xomb bàyyi woo keneen kii dañ ko war a tëj à vie waruñu ko bàyyi sax muy taxawaal si mbedd ndax buñ ko bàyyiwaat dina defaat leneen lu ko gën a raw li tax ma yóbbu matricule bi sax caserne Samba Diéry Diallo dam suur bu ma ñëwee noonu Thiès foofu noonu di xaar oto yi
maa taxaw foofu ba sonn aw ma oto si laa woo sama copain bi brigade recherche bu Thiès la nekk ma woo ko mu ne ma maa ngi ñëw ba mu ñëwee dafa taxaw léegi oto bi droité sama tànk yi moom mi ngi taxaw après nekkati moom jël na matricule bi mu ne ma demal loolu taxoon ma jël matricule bi yóbbu ko Samb caserne bu ma demee yóbbu matricule bi caserne ñu ne ma lii fausse matricule la bàyyi leen stock kooku loolu la ma wax mais ñii man damaa joom sax ñii ñu def léegi kii moo tax kii dañ ko war a tëj à vie waruñu ko bàyyi sax muy taxawaal si dëkk bi mu yóbbu sama bagage yëpp sama ñaari téléphone ak sama bagage yëpp la yóbbu billaay wallaay man benn waay moo ma jëlee garage Tivaouane ni ma benn milieu la jëm man milieu bi ma ni foofu la jëm man xam naa parce que secteur boobu laa dëkkee xam nga buñ la waxee loolu sa xel day xaw a dal bi ma demee milieu bi ma wax exact am na ku ma fa xam koo xam ne ci tool bi la nekk foofu lay liggéeyee bi mu nee ma ñu dem ba foofu ma yóbbu ko ba foofu mu ni ma kii fay moom mi ngi ci tool bi noonu bi ñu demee ba yegg si mu ni ma kin fay mi ngi nale kii fay transport mi ngi nale après ñu taalaat suñu moto pour dem foofu noonu mu fay waa milieu bi soreewul même pas booy xool matul sax 500 mètres diggante bi matul 1 kilomètre parce que tali bi la après juste raay bi ngay jot même milieu bi la rek bi ma demee ba foofu pour récupérer sama passe ki ma supporté si ginnaaw ki ma jëlee gaasiwaan moom moo ma génneel paak ni ma avancé moto bi fekk keneen ki mi ngi koy xaar bi ma yëgsee mu teg ma paaka ci sama loos keneen bi mu ëgsee ci waa ji juste mu ni ma taxawal ma taxaw parce que boobu yor na arme tam man yoruma benn en plus mi ngi sama ginnaaw ci laa taxawee ak sama moto beneen waa ji génn yor paakam moom it ñoom ñaar ñëpp yor ay arme après ñu laaj ma sama caabi moto ni ma wàccal moto bi ma wàcc ñu laaj ma sama caabi moto ma jox leen sama caabi moto parce que armé wu nan te mënuma riposter te deux lan contre man jox leen sama caabi moto mu ni ma lu nekk sa poos ma ni ko téléphone mu ni ma génneel téléphone bi ma jël sama téléphone jox ko mu nekkoon benn iPhone XR ma jox ko téléphone bi mu jël caabi moto bi taal moto bi daw ñoom ñaar ma tourné parce que mënu ma woon a xeex ak moom mënu ma woon a raa kii ak ñoom parce que 2 personnes lan en plus ñoom ñëpp a yor arme bàyyi ma dem jël sama moto ak sama téléphone par la suite ma dem police Tivaouane déposer fa plainte dem section de recherche bu Thiès déposer fa plainte mais jusqu'à présent nii moom ma ci lu ma neex parce que man moom sama cas moom peut-être gars yi ñoo ko négligé peut-être ma riposté woon man ma naroon a nekk première victime bi ma nan ma faa rey